raison bi sol feebar ci moom ba mu génn àdduna tey ba noppi ne kenn du ko fi waxe ñoom ñooy kan ba kenn du ko fi waxe loolu mooy problème bi donc président Macky Sall na revenir à la raison bàyyi Cheikh Omar Diagne ak Abdou Karim Gueye ñu dem seen yoon parce que lii jaay doole la te jaay doole baaxul réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk mun ñu fee nekk ñuy bundu xatal dañuy jaay doole duna jàpp benn par benn loolu la président Macky Sall bëgg def képp ku mu yaakaar ne da ngay taxaw ci dëgg pour réew mi soppeeku pare na pour faagaagal la wala mu jaay la doole tëj la ci kaso loolu nag ñun lañ comprendre moo tax duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg ñi ngi wax nag ni opposition bi comme société civile ku yaakaar ne bokkoo ci yaa ngi nax sa bopp ñoom ñëpp nañ am taxawaay ñu ñëw taxaw ñi nga xam ne ñoom lañ téye parce que fii kenn gënu fi sa morom ñi niy téye dañoo am dignité am personnalité comme ñi nga xam ñoom ñooy xëccoo réew mi que politique dem assemblée nationale am na solo xëccoo réew mi am na solo waaye ñun li ñu intéressé mooy taxaw pour dëgg sax ci réew mi kon bu ñu dee jaay doole nit ñi dañoo war a taxaw ñun ñëpp laxasaayu def yenn say opposants yi ñëw taxaw ci wetu activistes yi taxaw ci wetu ñi nga xam ne ñoom ñoo taxawal seen réew de manière générale pour que ñu woon président Macky Sall ne jaay dooleem bi dafa war a dakk kon nag ñun li ñuy wax mooy na ñëpp taxaw parce que président Macky Sall dañoo bëgg a jaay doole ñun sénégalais yi nga xam si ànd ñoo moom ci ne bëgg a yàq réew mi ñu ne réew mi da teguwaat ci yoon mu ni moom day jaay doole lu ko neex lay def ci réew mi te réew mi donn ko ci ay maamam donn ko ci ay waajuram ba war ñoo yegg fu ne yàlla yeggul kon nag na ñun ñi am taxawaay lii ngeen def rafet na mobiliser wu jógee wax ba Kaolack ñu ngi gërëm ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw ci turu famille Imam Ndao nga xam ne ku xool seen i xar kanam xool niñ daan taxawee ci bi daan téye Imam Ndao di ko jaay doole xar kanam yooyu min nañ leen ñun te tey def nañ seen délégation bu mag comme niñ ko daan defee ci jamonoy Imam Ndao buñ ko daan téye na ngeen ko doon defee noonu ngeen ko defee tey ñëw taxaw jëmmal la mémoire de Imam Ndao pour wane ne Abdou Karim Gueye njaboot la ci Imam Ndao parce que bi biñ jiiñee seen tappale yooyu Imam Ndao jaay ko doole Abdou Karim Gueye bokk nañ ñu fës ci taxaw pour dëgg saxaat pour wane ne ay kàcc neen la leen jiiñ Imam Ndao kon nag yéen loolu ngeen def ni dañ koo def ci turu Imam Ndao tey ji yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam ñu ngi am yaakaar ci ni moom liñ ko def lépp dina leer fii ci àdduna parce que ñëpp ñu xam se laale woon nañ ci complot contre Imam Ndao ba tey lii ko dal ko ba mu génn àdduna ñoom ñëpp yàlla na leen ko woon fii ci àdduna wala ñun loolu lañ gëm dañoo gëm ne yàlla dina leen ko woon parce que dañoo jël jullitu yàlla jaamkatu yàlla defarkatu nit koo xam dañ koy tàggat ci diineem kooku lan jaay doole tey ba mu génn àdduna loolu mooy dëgg maintenant nag damay def lu ñuy weng te kenn du ko fi waxee président Macky Sall bu dee loolu na ñëw jël suñu donc ñun daal ñu ngi am taxawaay di wax ñi nga xam ñoo yore justice bi nañ bàyyi Cheikh Omar Diagne ak Abdou Karim Gueye ñu delluwaat ci seen i mbokk parce que defuñu dara li ñu wax Imam Ndao ci boppam ci dundam man bokk naa ak moom émission ca Walfadjri bëri na ay jegeñaale ak ay taalibeem yu ko fekkee ci salon d'honneur mu waxal boppam ne bi muy dugg ci kaso bi dara jotu ko benn sibur rek la daan am mais tey ñëpp xam nañ bi mu génnee njabootam firndeel nañ ko moom waxal na ko boppam bi mu génnee ci prison bi ci la yëg ni yaramam wii am na lu ñu ci def te loolu moo ko bàyyiwul ba mu dem àllaaxira mais lii nag ku bañ ko ko wax mais damay def lu ma neex te kenn du ko fa waxee loolu mënta nekk léegi nag ba ko Imam Ndao waxee est-ce que woon nañ ko Imam Ndao da koo wax bi muy dund te kenn woowu ko kon nag léegi tey bu génnee àdduna ay taalibeem te mënoo cee génne Abdou Karim Gueye ak Cheikh Omar Diagne man xam naa seen cofeel bi ñu am ci Imam Ndao ñu taxaw wax loolu ñu bëgg leen a jaay doole kenn ko fi nangoo tey kenn ko ëllëg kon loolu mooy tey mooy bis bu njëkk ma taxaw si kanamu caméra di wax li tax may wax mooy li ñuy wax fii da koy symboliser waa tribunal ñoom dañuy seetaan vidéo dañ xam ne may wax imam jamono yi ñu koy entendre pour wan leen doole ji mu amoon biñ toogee ñaari at ñun daanaka si lañu doon commencé di ko entendre bis ñu ñëw fii toog comme tey nii toog yi ba ay côté ngoon imam di génn nii ñu koy séen fekk xale yi ñëwoon ak yëpp xale yi bi ñu jógee daw jëm si imam xale yi di jooy Imam Ndao jëm si ñoom pénitentiaire bi ànd na moom ak gendarme bi bu ñu gisee affaire yi dafa bàyyi pénitentiaire bi ne imam bi di dem si xale yi pour wan leen kàttan imam bi mu buuxee pénitentiaire bi dafa toog ci suuf teg maanaam 4 appuis la def fii la ñii ñu ngi yor vidéo bi man keroog man maa doon caméra dañ maa jàppoon dugg daal ak imam fii ci biir kon imam duutoon nit ku ndaw koo xamante ni ay caaxaan moo koy wàcc